booy nii nekk doomalaam dëgg-dëgg booy amuñu xol amuñu yërmande macha allah wóoruñu booy kay bundul ay juif doonuñu ay yéeféer xam naa moo am nan maamu yéeféer xool lii la au fii nii bu ma ndax joxe woon naan naa ko bu yàgg bu daay daa bàyyi mu dugg daa sang naanaa la ci duus bi daa dem naan ndox ba doyal booy kan du xam daa booy daa day maanaam booy yi doo naan maanaam waaye baax na rek loolu ma leen waaje gaaw ku piak What? yow booy Kooku lan moo la def nii. man sa xëy di booy ñoo ma jàpp agare booy léegi booy sama téléphone ak sama xaalis bi ma jotoon na ma ne ba lu lépp saret bi booy li ma dëkk yëpp booy doon nañ daam booy Agressé de laa dégg. booy toogoon bi ni Waaw kooku lan la def nii bañ a agressé la. booy bu gudd boobu noonu Kan la. booy boobu doomu la am na bu sokkat bi rek xam nga waxoon naa la da ngeen bàyyi. Gis nga nit boo ko toppee ba mu sës. bu yàggee day fipp. wax naa la bàyyil ak du yow ak ñoom man ak yow la. bàyyi leen dañ lay gaañ. mu seytaane la seytaane wu ma de dëgg laa la wax xam nga yow bëggoo ku la wax dëgg. yow booy yow ñëwee yow xamoo tax ma xamoon naa ne yow doo ànd ak ay góor yàlla lu yoon meen booy yow sa style la style ay góor jigéen nga ànd ak booy xam nga tukk yow ñii lu dafa nga nàkk rek nan dégloon te rek waaw baax na. affaire météo de booy góor yooyu ma gis seen tubay nu mu yoromee seen affaire lu mu cëkkee laa xam ne ñoom dul ay dóorkatuwaar boo xaw ma ñoomee man tay bi ma la war a fekk fii ma taw di ko màjjal wala ma toog fii di ko débat booy mais déedéet man maay seen exemple booy en tant que des jeunes handicapés booy duma lus je suis fier ba si li ma doon booy yàlla ma ko tax pare nga. man dem dool waay ñoom fekkale sama buntu kër ñuy wax ni ñoom dañ laa bëgg jàpp tëyamee la doxamee la tëyama moo laa mel ma ñëw di day seen kaw après na ñu jàpp ma sal ma dóoma maa koy wax nga may indi paya ñaar pare nga. waaw gis nga tugg gis nga nit day bàyyi tooñ yow da ngaa mën a tooñ amoo doole amoo laf amoo mani da ngay bàyyi tooñ laa la wax sama tooñ bi dama la ci far rek da ngaa mën a tooñ waroon nañ laa rey waroon nañ laa dóor la ba nga mel na faga daga yaa ngi may dégg da ngaa mën a tooñ bàyyil tooñ tooñ di jullit du tooñ yow kon yow booy ku bëgg tànga nga xam naa daay bañ booy bañ bàyyil tooñ jox seen tàngal bant waroon nañ laa dóor ba boo fi ñëwee ma ci xati di nga tànga dal nga leneen dama lu xam doole naa lépp ma ci xati tànga nga demal yow ku mën a boole nga ma tada wante dinañ la wulli si mbedd ba nga nooy ba nga may nga dégg dama yow si mbedd bi ngay deewee yow man damaa war a naan sax man nee man loo xaw ma la la quoi booy sànnu naa si lii bàyyi pour mën a naa sa kër booy booy mënoo ci am ndaga booy da bi da xam naa nu may def daay ba que gardien banque laa ko indi sa gan boobu noonu kooku bëgg ku ma laa moo bii laa moo bu ñëwee fii sama âge day faj booy te kooku day ne ba nii doo bi du ma ci mel dama ci kontaan dama jóg dem xam daanaka yàlla maa man dama naqar dama ñaakoon. kër kii du mool kër. dugub ba. yaa wala. ba dee naa kër bëgg a béy. bu ma jàppee damaa yor booy. mënuma liggéey bu normal damay takkalatu ñu rek. booy fii laa bëgg booy nga ñëw loolu koy assemblée ci ban di ko wane. caca. lii zéro la de zéro nga yor de kii sëñ Babacar Si la de. waaw léegi nag xoolal càcca bi doxul xam nga ne moo bëggoon kër gi loo bëgg nga ñëw zéro ma ko booy parce que xam nga woon ay booy doole la ñu tekkuwul zéro xoolam booy ñoo booy di bi booy ay di doxaate booy jigéen ñi nag ci kër gi di leen tëddee booy instant bi da nga jox elbe booy dem booy di def ay mbaxal loolu yor booy ma ñëw fii booy di expliqué booy jàpp ma booy sot ma booy tool ma pour tool xool ba sama kàmb booy nu mu mel. ah yow man lan la ci doon moo damaa ne moo ñëw de moo sama xëy doo bëgg si ma xam yow moo doon
tey fii day neex te lu put kon yi day gën a wóor moo wàcce jaale mu dugg nañ yoo xam ne man mooy man nëba maan quoi man ni ma mel ni jaaxaluma ndax man bindu ma sama bopp booy man yàllaa ma bindu te gëm naa nit loo amulu sa bopp la kan du la ko mën a booy fii sunu fii léewu Sénégal la ñu naan léewu teraanga dëgg la de mais ku ne sa bopp ngay liggéeyal boo di dox sa paas boo gisoon Tukuba di am nii yéene woo ko mën nga koo lay sax pour am li ma am booy Sénégal kan lay arrangé léegi nag ba tax na léegi ci koor gi ma bëgg la jël nga nekk gardien kër gi moo di ma sébaat ak kër gi ku ma neexul ba ma la ne ba ma dugg ba ma dugg. yow kay fayal rek loolu du dara. mooy sama diggante yow fay ñaata. non non waxal la mooy amul nëbboo de mooy amul nëbboo amul kesa wax ma li ma lay fay. léegi garab sama waay waaw léegi dañuy dugg ma xool arrondissement Galle ñu bindoo yooyu noonu. comprendre waaw après ma wax la li ngay fay. arrondissement Galle bi quoi. arrondissement bi mën naa ko expliquer. soo côté mbedd mi kër ga côté buntu kër ga nga mel ni ko jam wiiri am na escalier boo romb escalier bi danga mel ni ko kojaat gauche am na benn lukk boobu noonu fa la duggukaay bi naaw boo duggee si duggukaay bi lukk bi naa ko nag kii wax naa ko Modou nekk fi ba tey moom mu ñëw rek Modou naa ko fi faal ah yaa ngi dégg après kii moom kii war daa ñu kii ba la teewoon fekk xam naa di dugg arrondissement bi loolu la léegi yow waxal la bopp bi dana maa laay fay ko 35 000 35 000 waaw moo xanaa doo fi lekk doo fi naan de moo 35 000 sax weer 15 000 boo boogoon baax càq-càq bi doxul dëkk bi dafa mel. waaw ba pare xam boo gisee kaam bi kay joo kaay ci biir mais nag damay wax attention ponk nga man xajoo ci moom damay wax condition nu dara baa nga ma jàpp macha allah moo damay mën a ba parfois ci machine bi parfois ma jël café parfois foog jaay parfois ma saa dëkk bi mën naa neex mën naa bañ a neex fu bu neexu ma la ne yooyu nga xam ne yooyu ma doon nga mu ñëw ma de ndax xam naa ne ni ma lay waxee mooy ko kàmbalee nga xam ne kii moo bay sama waay nga nag kaa dugg ci biir xool